waaye luy xaqiq lu nu neex nu dugal ci waaw. kooku noonu rek la toll, noonu rek la toll. léeg-léeg mbokk wax ni danuy bañ nu reetaan ñi, ñuy reetaan ak ku ñuy reetaan amu fi. nit ñi tal nañu leneen parce que problème bi posé du problème diine kese kese, problème mu réew mi la. problème mu réew mi moo posé nag, il faut qu'on le dise, waaye du problème mu diine kese kese kese. kooku ku ko wax xamuloo sax lu xew. waaw problème mu réew mi moo posé, tabarkalla tabarkalla, ñun ñëpp ko bokk. kenn ku ne am na loo dugal ci sama nopp mi ngi ma garde. kenn ku ne am na loo dugal ci sama nopp maa ngi ko garde. kenn ku ne am na loo dugal ci sama nopp maa ngi ko garde. ba tax na problème bi pour ñun problème xaqiqa la, waaye du problème mu cax-caxe, du problème mu cax-caxe. mënul nekk du problème mu cax-caxe. maa leen wax ni Serigne Babacar moo gàntaloon, moo gàntaloon li ñuy tuddee testament, moo ko gàntaloon. mandoom nanguwu ko. man maa leen ko wax. te itam maa leen wax ni li ma ñaanal góor gi fekk bi muy dem may nañ ko jàmm ba mu dem. maa ko ko ñaanal Mohamed Hadji Abdoulaziz, kooku yoonu kenn nekku ci. suma diggante sama borom la, te li may wax xam naa ko. li ma ko ñaanal mooy fekk bu muy dem may nañ ko jàmm ba mu dem ak jàmm. ndax itam téeméeri at lañ ko joxoon, ma wax ko ko ci tuwaab, yéen ñëpp ngi toog. waaw yéen ñëpp ngi toog, bande yaa ngi fi, yépp ngi fi. waaw ma ni ko góor gi jox nañ la téeméeri at. moo tax ma ni li ma ko ñaanal mooy fekk bi muy dem may nañ ko jàmm ba mu dem ak jàmm. loolu laa ko ñaanal. te kenn diglewul woon azaka ci dundam. dañ li woon dinañ ko bàyyi ba mu am téeméeri at. wax naa ko ko ci kanamu mbooloo mépp ci tuwaaw. loolu maa ko wax. président Abdou Diouf mi nee na ma fanweeri at a ngi ñu ànd, lu ne nga daj ko ndax man. kon bu ma sañoon li xew du xew. ma ni ko azaka la. ma ni ko ba ci xaritoo dafa yam azaka. ma ni ko lii fi dugg azaka la te baax na. ma ni ko ayul waaw. ma ni ko ayul. ndax wàllu xarit la, waxuma ni wàllu état la, waxuma ni wàllu régime la, dama ni wàllu xarit la. waaw li ci des nag bu dee parti politique yi ñoom ñëpp suñu wëllëre lañu. tabarkalla lu ñu xew la ñu ñëw bi élection yi passé. man maa waxoon Abdoulaye Wade ni ko lan moo tee ngeen def gouvernement.
ma ko ko wax parce que sama gis gis fofu la nekkon. Mu ne ma dañu jubowul ci sunu biir, ma ne ko bu seen bu majorité dégagé rek ngeen def seen gouvernement parce que boobu tey ñu ngi xaar résultat élection yi te gisuñu ko. Est ce que dañuy toog noonu rek jëme ko abada? Ma ne ko loolu mënul dox. Waaw, ma ne ko def leen seen gouvernement moo gën. Ma ne ko ndax itam toog di xaar résultat yu dul génn mukk, ma ne ko kenn du ko def. Ba mujj mu ñëw waxtaan ak man, li ma Abdou téléphoné na ma offrir na ma poste vice président, waaye daf ma xamul parce que duma ko nangu. Gannaaw gi tractation ba mu ni Abdou nangu na ñeenti poste yi ci des yëpp daf ma koy jox. Ma ne aayul, ñu dem ba ci biir mu ne ah ñeenti poste ya soppi nañ ko, léegi fukk ak ñaar la ñuy jël, jox ma fukk ak ñaar. Ma ne ah wax ko sa waa parti. Mu dem ba mu yàgg mu ñëw ni gaa ñi daal kenn xamul seen affaire. Ñaan ci poste lañ fa jox, ma ne ko bu la doyee nga jël. Am kenn ci magi parti bi pees njaar fa, ma ne ko tee ngeen defal yàlla ngeen essayé li ñoo tuddee changement ba xam. Mu ni ma mënul am ci Sénégal, ni ma changement ci Sénégal mënul fi am. Ma xam ni comme changement mënul am ci Sénégal, gisuma lu nuy nekkee électeur, gisuma lu nuy nekkee électeur parce que fu réew mu changement mënul am lu ñu fay doyee électeur. Ma ne ko loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Ma ne ko nag wax nga lu garaaw parce que mënoon nga taggu sa parti soog a wax lu mel ni. Ma ne ko ndax man mi nga koy waxal borom jabot la, te danaa leen ko wax un jour. Mais mu dëgër ci ni réew la mu nga xam ni changement mënu fi am. Nag bu nu yeboon nangu suñu statut de sujet, ba je crois que loolu rek la. Ñu ngi jub yeneen élection, ñu seet naka lañ ciy def, ndax itam bu jaree coono ñu sonn, bu jarul coono ñu bàyyi. Man noonu la ko gisee parce que àdduna bi toll na fu nga xam ne élection du ko defar. Waaw, seyid allah, élection du ko defar, li koy defar lu am solo lay doon, yitte bu rëy lay doon. Élection kese du ko defar sauf qu'il y ait changement, kilifa bu mag jaar na fi bër ci demee mi ngi ci waxtaan ak man.
ni ma dama la yir ndax ñaar dañ ci wara participer da nga war participer ci wax ju lan moy silsilé kër gi légui parce que xamant suñu ko da wax ñu lan moy silsilé kër gi légui daf ko wax rek waccu daf ko wax rek waccu ba tey nit ñu gëm a ngi ci àdduna mu ni ma bu ñaareel bi mooy ngeen jàppale kilifa yi fi ne te mengo politique bi génnewuma ci benn parti ngeen fexe ba assainir régime bi te kilifa gu mag la ci ñu xonk ñi la bokk bi may woolu boobu 3 heures du matin jot pour wax la nit liggéey la rek nag liggéey la rek nag ku am courage def ko parce que liggéey du wàññi góor dara waaw liggéey du wàññi góor dara liggéey du wàññi góor dara mais débat national di ko proposé te teguloo ko fenn itam loolu kenn mënu ko dégg loolu kenn mënu ko dégg ndax ki nekkiwul mënul séq débat ak ki nekki ki nekkiwul mënul séq débat ak ki nekki mënul lekk waaw kooku noonu rek la bi ci des mooy ñaar yi ma doon waxtaan ak seen responsable moral proposé gu leen ko mais dafa bëggoon ngeen am jàkk symbole bu tuuti bu rafet bu weex bu amul décor ngeen am ko ca tuwawan ça ne va pas coûter defee bu soree tuuti jàkk yu nekk ca buntu dëkk ba dana xaw deme ni jàkk yu ndaw yu weex ya ngeen gis ca buntu madina waaw ba defee bu boobaa ngeen poñe ma bu ngeen ma poñe dina sotti te du ngeen ca son ci des président Abdou moom ko proposé woon yàgg na
wante jotuma len ko wax daf ma ni won cheikh na nga wut fondation fek daf ma ni luñu prélever ci say avoir pour importer manu ko fayna impo lu jege 400 millions ni ma koku metti na ci talibi wa ni ma koku metti na ci talibi billahi allazi la ilaha illa huwa mamako ni ma comme chef communauté nga da ngay wut fondation da na woyefal mu ni ma dépense 400 millions ci talibi c'est trop mu ni ma c'est trop ni ko entièrement d'accord waye da nga baye ma set kon nak su ngeen de defar sen jakk en même temps ngeen monter sen fondation defé tabarakallah tabarakallah wawa suko defé tabarakallah tabarakallah non mag ñi nu top ci seen ganna rek di dukk dukki di len ñaanal teet ci barke gor gu tedd gi ñu di leen gindi ndax itam ayu waaw te itam lu mat a xàmme leen ngeen xam ni Seyd El Hadj Malick Serigne Babacar Sy bu ñu nekk itam ci tariqa cheikh seen mayu bopp lañ ci duggaale seen mayu bopp lañ ci duggaale parce que bu ngeen nanguwul boobu point complot yi ma dégg mu jóge fii dem bitim réew nar a jóge bitim réew dellu si kon du ngeen am argument yu ngeen ko opposé waaye su ngeen nangoo ne Seyd El Hadj Malick Serigne Babacar seen may la ñu duggaale ci tariqa cheikh kenn du mën a wañ seen loxo waaw kenn du mën a wañ seen loxo waaw kenn du mën a wañ seen loxo waaye bu ngeen ko deful rek jonge def musiba waaw bu ngeen ko deful bu ngeen ko deful jonge def musiba ndax Serigne Babacar Sy ku sonnoon la bi Maodo demee ku sonnoon la mënu ko daan nett am na mag ñu ko sonnaloon ba mu ëpp ngir di wut ku ñu samp ci kanamam wante xaw ma lu ko nit di jaay dee wante fayda bokk ci ba moo tax tey li nekk ci seen loxo nekk ci seen loxo ci kanamu mag ñu baax ñi
ci kanamu wolere yu bax yi ah te itam nun dafa am luñu len saña deflo ak luñu len sañu la deflo lepp lo xamne da fay wacce valeur kilifa gi ak héritage duñu len ko deflo mukk waaw len ko deflo mukk len ko deflo batamus nak wax yoni ben kilifa fek duma gisse ak mom waye dama dan deg ni dafa dan sukkandiku ci djiboka di wo ay magi cheikh al khalifa di len désigner lo ay nit ñu ñu wara japp ak ñu ñu waru la japp yow ngay ndaw ami su kurs bo xey magat ci doli wuñ la leer xana di la jox lendem mana def le command agent ngay wër nan japp len ki bu len japp ki japp len ki lolou kula ko def lo war nga ko reub ak yaqna sa leer baxul waaw ken du ko def ken du ko def man xexna ndax te ko xamni bokku na tariqa waye dañ ko ton ci sama kanam te mënuma muñ ton ka ma jox xex mbëkk mbëkk ki ko doon ton ba mu xalam yalla xam na ko te na ngeen dem laaj ko ko majmout job bi amé pharmacie bi tax na ma xex bes visi bir la doon xex ndax daf ko manqué te man nanguma ko manqué kilifa na ngeen ko ko laaj bu ngeen ko gisé waye tubab yi ñu am xel la kéro tubab te ci loxom indi ko ba ci man diko baluko mune ma pourtant man de dang ma xamul waye sama kilifa nga ndax ma ngi wër di salatul fatih mané ko salatul fatih bi ngay wër de de dugg serigne babakar xawma bu kanan nak waye dugg serigne babakar man ko ndax kon amna ñak teggin go xamni do mako def ko nit boko gisé rek xam goor gi may sall mo daan wax don kallu serigne babakar kenn mënul dekk ak ñom kenn mënul dekk ak ñom ni gañ de ko ci wax da nga yaari bu ma fi xolobe gañi di ku ci wax rek nga yaari fu ma fi xolobe waye wax na dekk mom nit boko gisé rek ci kanamam ngay xam rek lana nek ci mom waye mom duma ko gis rek yépp ci kanamam ni taxul mo sopuma lol waye mayit ma yek ni taxul ma sopuko lol waaw ogu non la won waye affaireu fondation bi ma di len yeugal ni président Abdou Mo ko proposé won ci kaw jafé impo yi ni dal metti na ci talibi ñuy teggi ci amam lu toll non doona dekk da xajna ci man tabarkallah xajna ci man kon nak ngeen bayyi ci xel te bu len ko def liggey yu deun waye ngeen def ko liggey yu mbek liggey yu mbek moy sotal mbir te borom du son liggey yu deun dafa sonal borom
te comme wax naa leen li duma leen ci seetaan bu ngeen yeboon ne ci seen xel da gannaaw bu loolu wéyee nag nuy balu àq ñi fi toog ñépp ndax toogaay bi yàgg na te metti na te tabarkalla soxla yi bare na waaye rek it lii sunu kilifa mérité na ko te sunu kilifa tax nag nu daje fi yàlla xam na ko sunu kilifa tax ñu daje fi tabarkalla tabarkalla bu dee wàllu dayere bi bu dee wàllu mag ñi ci def seen loxo bu dee wàllu wëllëre yi nga xam ne ñu ngi ci di encouragé bu dee wàllu nit ñu baax ñi nga xam ne fu ñu baax nekk ñu bokki ca yooyu yépp tabarkalla tabarkalla benn jëmm tax nu am ko muy jëmm Cheikh Al Khalifa gannaaw bu loolu wéyee suñu mbokk bopp yi fi daje te fa Malick tudd leen gërëm leen noo ko ñoom noo ko bokk lenn nag lu mat a wattu la moo di tudde dara lu mu doonul tudde dara lu mu doonul daje ngir sunu turu kilifa moo nu dàqal daje pour politique politicien danu daje pour sunu turu kilifa moo nu tax a daje waaye du pour politique politicien ndax loolu tabarkalla doo xam ban problème lay résoudre te itamit am na fu ñu ci jaar tabarkalla am na fu ñu ci jaar amul ku ñu collaborelul ci kilifa yi ci réew mi ñoom ñëpp collaborer nañu ak ñoom ba tax na kon du ñu jékki ba léegi nuy jaayee sunu bopp di dajale gori diine yi pour jaay sunu bopp loolu kenn du ko def loolu kenn du ko def loolu kenn du ko def dafa fekk nag Léman May Diakhou daan wax ni nit bu waxul ci yow dara ne bu ngeen di féeñandoo sax mun la yaa ngi may taxal poussière ne bu ngeen doon fii nit bu waxul ci yow dara ne bu ngeen doon féeyandoo sax mun yaa ngi may taxal poussière loolu mooy li ci nekk waaye politique politicienne daaniki ñëpp doyal nañ ci politique politicienne ñëpp doyal nañ ci kooku jarul dajare ganaar sax waxuma la di dajale ay gori diine dajale gori diine yi wocca ne kenn xamul na mu toll yi wocca nekk kenn xamul na mu toll suñu jataay bi nu bàyyi suñu soxla yépp daje ko tey yiw wi ci ne kenn xamul na mu toll yal na nu ko jariñoo ci biir yal nan ko jariñoo ci biti yal na ci yàlla jaarale yiw yal na yàlla fexeel nu ba lépp loo xam ni soxla gor la ci biir ak ci biti mu fajal nu ko yal na yàlla mi nga xam ni may wér yomb na ko mu defal lu wér yal na yàlla ci daraja ki ñu yaakaar di Serigne Babacar Sy ak ka mu yaakaar muy Sidil Hadj Malick ak ka ñu boole yaakaar
muy Seyid Cheikh Ahmed Tijani ak ñoom ñëpp ke ñu boole yaakaar muy yonent bi, ñu ngi ñaan ci seen barke Yàlla defal lu wér ak wérle, defal lu dund ak dundule, defal lu mucc ak muccle. Tabaarakallah, su ko defee yomb na ko, bu nu ko ko ñaanee it mu may la ko ci sunu barke kilifa. Yàlla nu ko Yàlla defal sunu kilifa yi fi ñëw itam toog nu bokk ak ñoom daara yi. Yàlla Yàlla di leen nàmpal ci weenu yonent bi rek, ci biir ak ci biti. Yàlla di yokk seen leer, Yàlla di nu bàyyi ak ñoom, Yàlla di yokk tabarkalla doole fa ñu jëlee si seen secret, Yàlla di yokk doole ji. Yàlla ko Yàlla def. Ñi fi nekk itam di doxal politique ngir njàmbaar ak itam seen wàllu réew, ñu ngi ñaan Yàlla yokk seen kattan. Ñu ngi ñaan Yàlla itam leeralal leen fu ñu teg seen tànk. Ñu ngi ñaan itam Yàlla soppi jamono ba lu jafe woon yomb ci wàllu yiw. Yàlla nu ko Yàlla boole. Ah, diggante boobu nag muñ rek moo fi des. Tabarkalla tabarkalla, ku xam li Yàlla maye te may ko nit ñu weex ñi, bu nu yaboo nun rek jëkkee ci pas-pas ak taxawaay. Ndax boo xoolee li xew ci réewu nit ñu weex ñi da ngay ñeeñ, waaye boo gisee ni ñoom itam loolu yëpp bien que am nañu ko, jaaxle nañu, bu ko defee yëwit nga jàpp ci sa pas-pas rek. Tabarkalla, noonu rek la mën a demee. Bu mel ni kon nag du nu doyal ci toogaay yi, du nu doyal ci gise bi, waaye daje bu paase rek nuñu ñaan Yàlla, Yàlla yi ndigeneen ñu di ko def rek tamit di ko barkeel ci biir ak di ko barkeel ci biti. Fa tabarakallah ahsanul khaliqin. Li nu yéene daal ngeen yéene ko, Yàlla ko Yàlla moo tëri. Loolu rek mooy li am solo. Ñu sakku ci yéen nag fatiha bu sel. Waaw, ñu sakku ci yéen fatiha bu sel, ñu sakku ci yéen fatiha bu sel. Bu ngeen ko defee ba noppi, ah, ku ci yesu ñu yesal la tabarkalla. Waaye nu sakku ci yéen ci sunu yéene fatiha bu sel. Góor ak jigéen nag mag ak ndaw, fatiha bu sel ci sunu yéene. Ngooy sakku ci yéen.